ilal kitaabi wal hadiis insarafa qalbi wa qalbi biman Mustafa ilal kitaabi wal hadiis insarafa qalbi wa qalbi biman Mustafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe ñu ngi leen di ziyaara bu baax. di sant sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba bu baax a baax. xam ngeen ni ñu ngi waajal bis bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér sant mbooleem murid yëpp rawatina ñi nga xam ni ñoo yëngu ci xasida ci njiital Serigne Hamsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak Serigne waa daara Hizbut Tarqiyyah ci njiital sëñ Youssou Diop boobaak léegi ñu nekk ci wàccaay bi mu mel ni wet gu ne ña ca féete ña ngay wàcc fii ñu nekk nag mooy mbooloo mi nga xam ni ñoom seen wàccaay mi ngi jëm ci bind xasida am na yoo xam ni jot nañ ko bind ci wàccaay bi am na ci yoo xam ni itam ñu ngi koy waajal incha allah nosin woowu nag ak tëralin woowu moom la mbooloo mi daje woon tey ngir gën a yembal lépp lu jëm ci wàccaay woowu su ko defee ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Abdoul Khadir Mbacke Chouaïbou di kilifa waa jotaay bi yëpp kilifa mboolem bindkat yi fi jot a daje yëpp su ko defee mu leeral li nga xam ni moom la ñu fas yéene taxawe incha allahu suba ak jàmm ci bis bii nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha digle ñu fas yéene yendu fii ci kër Serigne Touba gi fas yéene yendu ci bind xasida ak maas ko ak topp ko jébal ko Serigne bi kon sëñ Abdoul Khadir bismillah jox la kàddu ok aouzu billah bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen baalu àq tey baal ñëpp àq jërëjëf suñ maam Thierno bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal di bis boo xam ne bisub ndigal la muy bisub boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ci digle ñu dundalaat ci xasaay di Serigne Touba yi dundalaat xasaay di Serigne Touba yi nag ñu gis ne war naa amee ci anam yëpp. mooy di ko jàng ci njàng mu sell di ko yëkkati ci anam gu rafet di ko déglu ànd ak pësseef waaye di ko bind ndax Sëñ Tuubaa moom dadaa wax ne dadaa boole jàng ak di bind yaddi taxuttu wa lisaani yadlu bu loxoom di bind it làmmiñam mi ngi jàng moo tax bis bi ñu am yéene dundal ko ci bind xasaayit ak jàng xasaayit ak lépp li ci sëriñ bi digle moo tax mbokk yi nga xam ne dañuy yëngu ci bind xasida yi borom Tuubaa yi bi sëriñ bi joxee ndigal li ñu gis ne kon ñoom am nañ ci ab liggéey bi nag mooy booba ba tey kenn ku ne yaa ngi bind li nga mën ci ay xasida li ci ëpp nag mooy xasida ak Nooru Daarayni xasida ak Nooru Daarayni bind nañ ci ay lim yu bari njëkk ñuy agsi ci bis bi fii ñu toll di wax rek juróom fukk ak nangam dajeegul na fi ba noppi des na yeneen yoo xam ne dikkagul kon niñ ko waajale mooy ba sëñ bi joxee ndigal li lañ daal di yëgle ne képp koo xam ne bokk nga ci bindkati Serigne Touba yi loo man ci xasida yi na nga ko bind ñu waajale ko bis ba bala ñu àgg ci bis bi muy tey jii ñu dajale xasida yëpp bu subaa liñ ci mën a topp ñu topp ko liñ ci mënta topp it bu bis bi jàllee ñu dajawaat daje boo xam ne dañuy wut ay toppkat ñu topp xasida yooyu ba mel na war a mel ñu njukkale ko Serigne Mountakha ci liggéey bi nga xam ne doon na ko defal Serigne Touba. naka noonu itam bisu suba bi bokk na ci niñ ko waajale mooy bindkat yooyu nga xam ne njëkk bis bi di jot ñi ngi doon daje kenn ku ne yaa nga woon sa kër di bind wala sa daara di bind wala fa nga nekk di bind bu subaa ñoom ñëpp nag dañoo bëgg ñu daje fii ci kër Sëñ Touba gi ci bërëb bii ñu nekk suba bu juróom-ñaari waxtu jotee ci suba gi maanaam 7 heures du matin
lañ bëgg ñëpp daje fi buñ ñëwee danañ fekk ñu waajal lépp ndax nos nañ ko ci nosin wu jub leen lu nekk wutal nañ ko mbooloo moo xam ne ñoo ko mën a taxaw moo xam ñuy defar daa yi ñu bind la moo xam kayit yi la moo xam feggu yi la moo xam bépp jumtukaay boo xam ne bindukat mënu koo ñàkk nga xam ne kum neex booy ñëw mën ngaa def sa loxoy neen waaye boo ñëwee di nga fekk ñu tegal la foo xam ne boo fa toogee jël bind rek ngay def ba ci xasida yi ñu war a bind bu boobaa itam sàkk nañ mbooloo moo xam ne koo xam ne da ngaa tabje ba mënoo maas am na mbooloo moo xam ne maas rek la ñuy féetewoo koo xam ne itam da ngaa tabje ba mënoo topp am na mbooloo moo xam ne topp rek la ñuy féetewoo nga xam ne bëgg nañ suba ñu dundal ko ci ay xasida am na xasida yoo xam ne moom lañ tànn bëgg koo bind suba nga xam ne bu yooyu matee yeneen yi ñu ci mën a dolli ko ci waaye bu fekkente ne waxtu woo dafa xat itam ñu yem ci xasida yi nga xam ne moom lañ tànnoon ngir dundale ko bisu suba bi teewul nag teeroo nañ ko ay xasida li ci des mooy dundale ko ay xasida bu jàllee ñu toppaat xasida yëpp ba mu gën a sell ñu jébbal ko sëriñ bi loolu rek mooy jubluwaay bi it mooy dàkk bëggu sëñ Tuubaa ak fas yéene koo liggéeyal lañ ci bëgg it jàpp ne buñ ko ci amee am nañ ci résultat mooy ngërëmal sëñ Tuubaa ak bànneexam loolu rek mooy jubluwaay bi jërë ngeen jëf ilal kitaabi wal hadiis sarafa qalbi wa qalbi biman mustafa ilal kitaabi wal hadiis sarafa qalbi